أكرم بربك أسابيب ليلا لقربي مع البلاء قطعت يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين mbokki murid yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Baay Faal yi kon ñoo ngi fii tey Touba Baqiya ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxe muy dëppoog la 30 tey ñoo ngi ci biir mbale mi sëriñ bi joxe ndigal ngir ñu ñëw Touba Baqiya yeesal ko bàyyi ko buub ko ku ne xam ne ne gis nga liggéey bi bañ ko tàmbalee ba tey gis nga ni mu sete waaye sëriñ bi dafa am ndigal lu am solo loo xam ne saa bu joxee ndigal Baqiya da koy joxe waale mooy képp koo xam ne da ngaa ñëw ngir fas yéene jëfe ndigal li na nga indaale ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett moom la ñuy joxe ci buntu bi képp koo xam ne da ngay joxe boo mën a joxewaale sa njaboot nga joxewaale sa njaboot loolu nag sëriñ bi day def saa bu ñu yeesalee Baqiya ba nopp da koy dajale jébbal ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa loolu nag doon loo xam ne lu am solo la kon ndigal ñoom dañ koy lugat joxe addiya bu ndigal li ñëw ñu jëfe ndigal li ba nopp dajalewaat addiya joxewaat ko kon loolu doon na loo xam ne lu mat a bàyyi xel la kon day mel ni xam nañ li nga xam ne moom mooy jariñ ab Baay Faal Baay Faal li koy jariñ mooy ndigal ndax yàgg naa koo wax Cheikh Ibrahima nee na yor sa kurus naan ons billahi mina seytaani rajim nee na loolu fàttali sa bopp seytaane la ñu ne ko kon Faal bu ñu bëggee mucc ci moom nu ñu def mu ne da ngeen def ab gentam ngeen sanc ko ñu ne ko fan mooy ab gentam mu ne kërut ndigal te it sëñ Mourou Nda Fall dane ndigal kat nee na lënd mug sëñ Mourou Nda Fall nee na ndigal lënd mug fajar la jërta ragal bu jotee rek jógal dox bu nees kii boo doxee jant bi génn bu nees kii boo doxee dajeeg nit ñi kon loolu jërta ragal waaye neen nag lépp lu dul ndigal nag lëndëm ak timis la lu mu gën a guddi di gën a lëndëm te guddi am na borom kon loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel daal di wax ne nag ku ne ci ndigal dara waru ko waaye ku nekkul ci ndigal nag dara wàcc ko ndax sëñ bi bu diglee yow nga nekk ci sëriñ bi te ñëwoo ci ndigal li joxewoo ci sa addiya joxewoo dara lu bokk ci ndigal li nekk feneen loolu daal bu ñu ko waxee sëñ bi daanaa ndigal li kat fii la woon de kon loolu mat naa bàyyi xel ci Baay Faal kon Cheikh Ibrahima li nga xam ne moom la jëmbat suuxat ko nampatal ci murid yi mooy lazina amano wa haajaroo wa jahadoo fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu darajatan indallahi wa ulaika humul faizun lazina amano gaa yi gëm Cheikh Ibrahima indi gëm wa haajaroo ñu gàddaay Cheikh Ibrahima gàddaay wa jahadoo fi sabilillahi mu jihaat te yàlla rek tax waaye bi amwalihim ci seen alal wa anfusihim ak seen bakkan yàlla nee na ahsanu darajatan indallahi ñoo ñu gën a kawe daraja ci yàlla xam nga kawe daraja ci nit ñi amul solo li am solo mooy kawe daraja ci yàlla rek am solo moo tax suñu borom ne ahsanu darajatan indallahi ñoo ñu gën a kawe daraja ci yàlla wa ulaa'ika gaa yooyu nag hum ñoom alfaa'isuuna ñooy way texe yi loolu la Cheikh Ibrahima jëmbat nampatal ci njabootam nampatal ci waa kër mboolem ku ko yaakaar nampatal ci waa këram ñu nekk ci di ko doxee ba tey moo tax fu ndigal jóge rek la ñuy def mooy dem jëfe ji ndigal li te xam ne ci la ñuy mën a amee dara dañuy wax nag ab Baay Faal du ragal suñ borom bu la defalee tawfeex da nga ciy boole saw fit wi nag da ngay dégg am ku naan damaa am fit ngir lan damaa am fit ngir xeex wala nangam déedéet loolu du am fit de am fit dëgg mooy ñeme jëfe ndigal ñeme joxe addiya loolu mooy fit waaye dox ci mbedd nii di xeex wala di wane doole wala di nangam Cheikh bi sax ba nag ba nee na laysal xuwatu bi kasratil fi'li innamal xuwatu man malaka nafsa indal xadabi Cheikh bi nee na doole nekkul ci baril ak jëf nekkul ci gaaw a mer nekkul ci bari lu ñu wax nga dóor ñu ne ko Faal kon lan mooy doole mu ne innamal xuwatu man malaka nafsa indal xadabi Cheikh bi nee na doole dëgg mooy ki nga xam ne bu meree day téye boppam ba kenn du ko xam ci moom kon fit dëgg mooy ñeme dégg ndigal di ko jëfee di ñeme joxe addiya loolu mooy am aw fit kon loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la bu ñu xoolee ci Baye Cheikh Ndaw ndigal daana ñëw fekk mu joxe dépasse ba noppi ndigal wàcc ci bis bi mu joxe dépasse mu jëlaat dépasse yëpp def ko ci ndigal li loolu mooy fit loolu ñi ko ñeme bariwul de kon loolu dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la te Cheikh Ibrahima ci la jëmbat njabootam ndax moom moo ne wa amma miftaahuka fii muraadika hinda sayxika la wax murit bu ne caabi nga ne la mi ngi ci loxol sëriñam ñu ne ko caabi ji bu ñu ko bëggee jot nu ñuy def mu ne walta jit bi baa bi li waj illaahi da ngay dem ngeen liggéeyal yàlla seen buntub sëriñ ba am ngërëm moom mu jox leen caabi ji daan na nag li ànd na baabaxoo lam yokk murtajan buntu yàlla yi mësta tëjee buntu bii nag buntu la ci buntu yàlla yi moo tax sëriñ bi ubbil ñu ko mooy bale sëñ Fallilou Fall moom sëñ Mourou Nda Fall dane bale baat bi wolof la mooy baale
boo balee ñu bal la say bàkkaar te it ñun ñu war a sant suñu borom la ndax li nga xam ne moom la ñu suñu borom nattoo muy sellal yeesal te est-ce que xam nga ne sëñ Ablaye kuy setal ku ne kuy tilimal mooy mbokkam ndax dafa am ñaar ñoo xamante ne bii Baye Ndiaga da ko nettali dañoo nekk biir kër Cheikh Ibra Fall kenn ki day bare ba mu set kenn ki ñëw taxal ko te moo koy tey ñu jàppante si ñu indi leen ci kanamu Cheikh Ibra Cheikh Ibra naa lu leen jote mu ne ko moom day def Fall saa yu ma balee ba mu set mu tilimal ko te moo koy tey Cheikh Ibra ne ko kon yow da nga ko war a sant te neexal ko ndax yow li ngay am lépp yaa ngi koy amee ci setal kon yow ñaanal muy tilimal ndax nga am loo setal kon kuy tilimal ku ne kuy setal mooy mbokkam ñun ñi it li nga xam ne moom la ñuy am li nga xam ne moom la ñu suñu borom jagleel mooy déglu baatub sëriñ bi jëfe ji ko ndax mission boobu la suñu borom topp Cheikh Ibra wax na ne tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëm mbiram lëm bokkul ak lem mooy da ngaa lem kayit yi nii rek lëm nag luñ ko def ndigal rek mooy tax nga laal ko moo tax mu ne fekk sëriñ bi lëm mbiram lëm ba kenn du jot ca baatinam lu dul ca bis ba ñuy texee mission am mooy wane ko moo tax mu ne Cheikh Ibra gëm galandina moo tax mu dëddu àdduna fekki na Bamba du fekk na Bamba de am na ñuy wax naan fekk na Bamba sotti na déedéet du loolu de ndax moom mission am mooy wane ko moo tax mu ne fekki na Bamba sotti na lan moo sotti mu ne wàcce na aljanay texe kon lii Cheikh Ibra Fall indi mooy aljanay texe ku ci soobu lam waxoon rek lii ma woote kun ci woo nga wuy si ñu digal la nga def ñu tere la nga bàyyi ñu laaj la nga joxe ñu liggéey loola nga liggéey tab bi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàlla barkeb Cheikh Fadilou Fall doolay Cheikh Moussa من بعد التور مديم في الأنبياء